yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci weer bii la rañaanoon rañaan mooy yàlla jëlee ko fii yéegal ko kaw asamaan moo ko nettali de sallallahu alayhi wa sallam ñun am nañu chance bu toll ni gëm nañ ko am nañu ko gëmul même bi mu demee rañaani asamaan ba ñëw bi mu ñëwee Makka wax ko am nañu ko gëmul am nañu ne ñoom gëmuñu ko fii nit mënu fee jógee di yéeg asamaan ba fii nuy wax am na ñoo xam ne nee nañu ay jullit lañ ca ñoom nee na gëmuñu loolu nee nañu yonent demul fenn fii lañ ko joxee mais loolu kenn mënu ci dara de loolu mënoo ko dindi parce que yonent fi la taxawoon kenn mënu koo dindi ci kanamam am ñu ko gëm am ñu lànk ne gëmuñu ko moo tax loolu waruñu tardé ña am chance gëm nañu ko ña amul chance gëmuñu ko waaye nee na sunu borom invité na ko ca kaw subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxarami ila almasjidi al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatihi innahu huwa alsamiu albasir sunu borom nee na maa rañaanal sama jaam rañaan mooy tukki guddi loolu mooy rañaan ci wolof mooy koo xam ne guddi la tukki su dee suba la dañ naan xëy na diw dafa xëyee fii jëm Kaolack wala def fi xëyee jëm Fuuta wala def fi xëyee jëm Jolof su dee guddi la dañu naan daf fi rañaanee dem barab sàngam su dee ngoon la ñu ne dafa gont waaw dafa gont kon yonent baat bi moo wane ne guddi la dem subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram suñu borom préciser waat ne guddi laa ko jëlee Makka yóbbu ko Jérusalem mooy masjidul aqsa nee na ngir ma won ko sama kéemaan yi yàlla yéegal ko asamaan wa huwa bil ufuqil a'la ca suuratu najmi wa huwa bil ufuqil a'la summa danna fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxaa ila abdihi ma awxaa nee na ma yóbbu sama jaam bi ca gox yu kawe ya ma di ko jegeñal sama bopp di ko woo mu di ma jegeñ si sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla déey ma fa lam ma déey wala boog yàlla nee na ma déey fa sama jaam bi la ma ko déey ba noppi mu bàyyi ko mu ñibbisi mooy fa awxaa ila abdihi ma awxaa wala fa awxee ila abdihi ma awxee muy warsh ak xafs nee na bi muy ñëw di ñibbisi lañ ne ko inna tuxfata ummatika alsolaatu li annaha jaamiatun bayna miraji aljusmaani wa miraji alruuxaani ñu ne ko yóbbaaleelal sa xeet seen sëri ca fur wi ñu ne ko julli mooy sa sëri ca xeet ca la àndaale julli mooy pratique bii ñuy def waaye mu ànd ki charte ànd ki condition yu ñu koy defee mu ne ko parce que julli gi mooy li leen di yéegal ci seen borom moo leen di yéegal ci jëmm waaye moo leen di yéegal ci ruux lenn rekk la mooy bu ñu koy def nañu ànd ak laab ci yaram nañu ànd ak laab ci yére nañu ànd ak laab ci place biñ koy defee ndax booba jamono nga taxaw ci julli rek yaa ngi ci xadratul qudus te nee na barab yu sell yooyu ku fa taxaw foog nga laab moo tax mu ne maa ngi lay dénk yow aji julli ji na nga sonn ci laabal sa bopp say cër sa yére sa place bi nga nekk bu mu am sobe te li ngay solit na jot su dee góor li tàmbalee ci jumba xam bu óomam bu dara feeñ te loolu jafewul te léeg-léeg ñu def ko léeg-léeg ngay gis kuy julli sol mbubbam bu gàtt daal di sëgg tubéy ji écarté mbub mi écarté ndigg li di feeñ foog mu julli waat amul julli waaw boo jullee sol mbub mu gàtt t-shirt la chemise la blouson la jogging la lu mën a doon nga sëgg rek mu écarté xam nga boo sëggee mbub mi day dem ci kaw mais tubéy ji day jëm suuf bu ndigg li feeñee julli gi yàqu na te loolu xam ngeen day am daa iman léegi nga nekk ci sàppe ne sa kanam nit sëgg nga gis ndiggam te buggoo ko gis waaye bët a mel noonu mu leer la ni kii julliwaat rek te du julliwaat man nag ñàkk a xam warul yegg foofu maanaam jullit mënul ñàkk a xam ba yegg ci xamul ne su ndiggam feeñee ci julli gi yàqu na loolu mënut a nekk parce que avant ngay julli xanaa dem nga jàngi julli par exemple boo ne jullit laa ñu ne la jullit day julli bala ngaa julli doo laaj nan la ñuy jullee ñu wax la ni ñuy jullee
ngay moytu lépp luy yàq sa julli nga xam luy yàq julli gi nga moytu ko parce que loolu ku ko deful da nga sàggan mais loolu jafewul ak ustaas yi nga xam ne ni ñu laabiiree ci ku leen laaj ñu tontu laaj nan laay jullee jafewul moo tax nañuy sàmmonteeg colka gi ñu war a am ci julli ba pare na bañ a yaraax ñu bañ a topp xëy na jamono sedd la ñu nekk léegi ñëpp yëre yu tal la ñuy sol jamonoy tàngoor ngay gis ku sol loo xam ne ni muy yaraaxee dafay jéggi dayoo nit ku sol yére nga gis yaramam ba xam ne kii ku xees la wala ku ñuul la loolu ëpp na loolu du yére boo xam ne boo ko solee dañuy xam sa teint bu dee xees nga dañuy xam ne kii ku xees la boo ñuulee dañuy xam ne kii ku ñuul la sëñ bi yére boobu julliwul te day am ci yére yi ay yére yu transparence loolu ku ko sol julliwoo du góor du jigéen ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te góor sax moo tani tuuti jigéen parce que moom diggante jumba xam bu óomam la jigéen nag ci karawu boppam ba ci wewu tànkam lépp la war a muur ba pare day fat ba pare yére bi bu mu dànk bu mu dànk na yaatu loolu ci jullee gudul julli yëpp jullit dañu koy tere muy sol ay yére yu seere moo xam mbubb la moo xam tubéy la góor ak jigéen nag jullit warul sol yu sentere te yooyu modd la léegi modd la wut yére yoo xam ne da nga koy sol sa forme bi na dang ci biti mu lenn li kii mën nga ko sax dessin loolu yiwul jullit warul soloo noonu yoon salaa salaam da koy tere dafa ne jullit yéreem daa war a fat daa war a jot ba pare na xaw a ëmb waxuñ la nga sol yére yu lay teree def li nga bëgg a def ci dox mais yére bu normal ñëpp ko xam mën na bañ a rëy ba mu ëpp waaye mën na bañ a sew tamit ba mu ëpp du ci tubay du ci mbubb bul génne sa forme yaram jaru su ko defee bu demee ci julli day gën a garaawati nee na yooyu yëpp aji julli ji di ko bàyyi xel mu ne boo taxawee di julli nga kàbbar nga bàyyi xel nag léegi ginnaaw bi nga sàmmanteeg sa zahir yëpp nga bàyyi xel sa baatin mooy sa xol ak sa xel nga jéem a concentré wu nag ci julli gi parce que waxoon na la keroog ne sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi duñ ko bindal ci julli gi lu toll ni li xelam ne ci julli gi boo doon julli fekk 2 minutes nga concentré wu ci julli gi 2 minutes yooyu kese lañ lay bindal mais duñ la bindal ne julli nga kañ ngay dajale ba am benn julli bu mat te loolu seytaane du ñu ci bàyyi seytaane daa iman day xëccoog yow sa xel moo tax nee na nga góorgóorlu bu baax ci sonn ci sa xel ak sa xol di ko jéem a yeew di ko jéem a tënk ci ni nga taxawee di julli nga xam ne subhanahu wa taala buur la boo xam ne képp kuy jëflanteeg moom war nga ko wekk war nga ko fuglu war nga ko teewlu nee na toroxlu googu mooy julli du geste yi boo ko matalee te toroxlu amul amagoo julli nee na booy julli na mel ni da nga gis yàlla mu taxaw naan la julleel nii ma bëggee nga taxaw di julli mu lay surveiller su boobaa ni ngay respecté règle yi xam ne yàlla ngi lay xool bokk la koo xam ne dafa jàpp ne moom day julli nii rek ci air bi te yàlla gisu ko am na ñu gëm loolu de nit ay taxaw di julli nga xam ne kii jàppul ne yàlla nga koy gis yàlla xam na ko nit dana taxaw di julli waxuma moom mu yëg ne yàllaa ngi fi de moom day jàpp ne sax yàlla gisu ko julli koo xam ne yaa ngi geestu yaa ngi wokkatu lu ne yaa ngi ciy dugg te bu nit ñi teewee doo ko def moo lay wan ne jàppoo woon ne yàllaa ngi lay gis boobu ñàkk orma ñàkkee teggi loolu du julli day ànd ak dal day ànd ak raglu day ànd ak tiitaange ci kanamu buur bi may déeyanteel màggaayam ak teddaayam loo ko jox ci xorma tuuti na loo ko jox ci teggiin tuuti na ñàkk a matal xorma ñàkk a matal teggiin yi war sa digganteeg moom loolu daf la war a tiital ci julli gi maa ngi julli de waaye teggiin yi war ak orma yi war ci sama digganteeg moom te mënuma koo matal yan sanction la war a jur ci man loola war laa tiital ci julli gi ba léeg-léeg mu jural la sax ngay jooy ci julli gi ndax tiitaange xam ne lii ñu ma sant lu diis la lu metti la ay julli di ree julli di xoole julli di kaf julli di manipuler téléphone lu nekk nee na yooyu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax soo demee ca Laxdari Abdourahman nee na julli leer la goo xam ne ci xolu ñi koy def rek lay tàbbi te nee na bu xasee dugg ci seen xol
dana leen effacer lépp luy ñaawteef ak lépp lu leen di tàyyeloo ci yàlla ak lépp lu leen di fàtteloo yàlla moo la koy effacer nga commencé di fuglu yàlla di bëgg yàlla di jublu yàlla am ci cawarte ci jaamu ko ak di ko bëgg ak di ko sopp loolu leer gi moo koy travailler ci sa jëmm ji yow loolu dootoo ko mën a contrôler waaye à condition que nga jox julli gi xàq gi yàlla ci moom bu ko defee mën nañu tënk foofu bu nu ñëwaatee nu yeggale ko yàlla ñu yàlla defal tawfiq ak taysiir asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu